patriote. Oui. Et je fais pas partie de Pastef. Je suis républicain. Je fais pas partie de l'APR. Mais j'aime bien l'idéologie libérale. Est-ce que comprendre nga. su ma doon politique. libéral laay doon. damay épouser le courant libéral par exemple. am na keneen koo xamante ni courant socialiste moo ko neex. am na keneen koo xam ne il est maoïste. communiste. am na keneen koo xam ne il est communiste. yooyu noonu yëpp léegi dafa réer. maintenant parlons du nationalisme. c'est quoi le nationalisme exactement bi nga xam ne moom la Tahirou Sarr di woote loolu laa bëgg a xam. c'est-à-dire boo dégloo celui qui aime son pays. voilà le discours nationalisme Tahirou normalement. moom nationaliste bi muy woote mooy que ni moom maanaam koo xam ne dafa bëgg dëkkam te ay moomeelu dëkkam. dafa taxaw pour ñi nga xam ne si ñoo dëkk ci dëkk bi ñu jël ko féetewoo ko avant keneen ku jóge ci extérieur di ko utiliser. ça c'est le patriotisme aussi. waaye Oui, si exact non et le dañu xaw a patriotisme lié n'est pas Si, dañoo xaw a non lié. le patriotisme n'est pas une idéologie. waaye comment tu peux parce que boo déggee Tahirou nationaliste jëli lu ñu moom la ko tuddee. ok comment tu peux être dans un pays où le président de la République en prêtant serment waaye. mu ne je ne ménagerai aucun effort pour la réalisation de l'unité africaine. Donc l'Union africaine dañ ko intégrer ci suñu prestation de serment oui. pour dire que le Sénégal doit jouer un rôle primordial ci li nga xamante ni moom mooy l'Union africaine l'intégration africaine. D'ailleurs suñu ministère des affaires étrangères dañ ko tuddee ministre des affaires étrangères et de l'intégration africaine. africaine exactement. le panafricanisme ou bien l'intégration africaine mënuloo ko woote ba pare ne da ngay fermer wu souverainisme. absolument. Le nationaliste tey fi muy pour man li nga xamante ne moom mooy quintessence bi c'est-à-dire ñoom li ñuy waxee nationalisme c'est pas le nationalisme parce que ñoom li ñuy wax mooy seen problème ñu ci bari ci ñoom parce que dama am ñaari xarit ñoom ñaar ñëpp ay nationaliste lañ kii su ma waxee lii kii wax ma le contraire te ñoom ñaar ñëpp am nañ carte de membre kii daf naan ma non xoolal Tahirou dafa war a nekk président parce que nationalisme mooy li baax dañoo war a jëlee étranger yi fi nekk étranger yi waruñoo sax am liggéey Sénégal waruñoo bokk ci administration waruñu fee am kër keneen ki wax ma le contraire ne ma non ñun le nationalisme mooy tey lépp lu nga xamante ni maanaam préférence nationale maanaam lépp lu xew le Sénégalais d'abord avant les autres mu mel ne ko mais man li nga may wax ak li keneen ki di wax c'est presque c'est différent donc yéen lan mooy seen courant il faut que mu leer ci seen bopp am na ku ma envoyé ci ñoom démb li nga xamante ni moom mooy manifeste idéologique mais est-ce que manifeste boobu moom la ñuy doxee ñoom boo dégloo discours Tahirou Sarr par exemple quand tu dis que tey dañoo war a nekk ci réew moo xamante ni Guinéen waru fi am kayit wala Guinéen waru fee nekk di jaay fu ne wala Guinéen waru fee am poste de responsabilité wala Guinéen waru fee nekk maire États-Unis barki de moo Ndiaye faluñu président boo xamante ni il est africain de souche. oui, c'est vrai. yow miy wax loolu foo jàngee bitim réew nga jàngee wala bi jàngee woo bitim réew ñeneen ñi kii wax nationaliste doon xeex ak le Diop là fu mu nekk mais France la nekk exactement. c'est quoi le nationalisme alors su fekkente ne dañ ko bëgg a tënk rek ci loolu noonu ils ont fauché le débat. Préférence nationale je suis parfaitement d'accord parce que pour man lu xew rek sénégalais moom moo ci war a njëkk a jëriñoo mais tey soo nee sénégalais bi soo nee tey guinéen bi wala ivoirien bi tey waru fee am yenn place yi te yow guinéen bi jugee Guinée ñëw avec 1000 francs commencé di jaay socc mu dem dolli ci gros ak petit cola dem ba benn instant mu wut benn table teg fa di jaay ay banana ay pomme dem ba table bi rëy mu dem indi soxnaam ñëw commencé jaay ay fondé foofu noonu ñu commencé di développer dem ba benn instant mu am boutique di charger boutique bi dem ba benn instant affaire bi am doole mu jënd boutique bi jënd kër gi yëkkati kër gi tabax ko jabaram nekk fi ñu nekk fi am fi ay doom yi juddoo fii Sénégal mais doom yooyu suñu demandé le naturalisation duñu nekk ay Sénégalais mais ñooñu bu fekkente ne doom yi màgg nañ ñu naturaliser leen ñu nekk ay sénégalais am ay këyitu sénégalais sant Diallo wala Ba wala ñoo xam lu mu mën a sant kooku du sénégalais loo ko fi ëppale kooku su ko neexee du laaj réew mi
Ah, c'est vrai ah. non c'est un Ah, moom c'est vrai. xoolal il faut qu'on en parle sérieusement Ouais, chaque jour ma wax ko dama leen Mhm, nañu leen chaque jour ma ne plateau bu ma dem dama naa ne mhm, j'aimerais bien ñu inviter les différents partis politiques yi fi nekk maak ñoom ñu waxtaan mhm, ci les courants mhm. ku ci nekk ñu xam exactement wala ñoom ñu def ay débat nit ñi xam courant yi ñu épousé idéologie yi ñu épousé yan genre idéologie la parce que mën nga jëli fële xam nga yaa ngi wax Pastef n'a pas d'idéologie c'est Ousmane Sonko qui l'a avoué Ousmane Sonko moo toog mu ne parti bi ñu ci bari soo leen laajee projet bi duñ la ko wax Ouais. soo leen laajee idéologie parti bi duñ la ko wax mais ne ko effectivement parce qu'il n'y a pas de projet il n'y a pas d'idéologie Ah, il n'y a pas de projet. un projet bi Ah, Sénégal Vision 2050. 2050. non daf leen dang Ah. on nous a vendu un projet Mhm. depuis 2014 Ouais. 2017 ñu indi livre solution ñu ne tous les problèmes du Sénégal Ouais. solution baa ngi ci livre Mhm. waaw. ba sax El Malick Ndiaye toog ci plateau ne Macky Sall su amee jafe-jafe na ubbi livre solution bi Ouais. dina si gis solution. Ouais. waaw léegi ñu accéder au pouvoir bi ñu accéder au pouvoir indi wuñ livre bi dañ ko fàtte ca opposition ba pourtant ba tey seen ay discours ñooy fàttali livre solution. Nan lañ ko Coalition- fàttee ci opposition. coalition Diomaye lañ ñëw ak le programme coalition Diomaye Ouais. ak quoi avec le programme Ouais. ils ont accédé au pouvoir avec le programme Mhm. ñu ñëw ñu ne ñu projet bi dina pare fan yu néew li ma leen di wax ni yéen ñëpp Ouais. dégg ngeen Si, si, c'est vrai. projet bi dina pare fan yu Ouais, néew si, loolu si. bi ñu accédé au pouvoir la Mhm. kon projet bi pareegul woon ok d'accord ñu ngi leen di xaar fan yu néew Mhm. ñu defar benn affiche ñu ne dinañ projeté projet bi fan yi Mhm. fan yooyu passé date bi ñu jàppoon passé Mhm. ñu xëy ñu ne am nañ stratégie nationale bu ñuy liggéey Mhm. ñu jël ki nga xamante ne moom moo defoon plan Sénégal émergent Mhm. fay ko xaalis Mhm. mu defar stratégie nationale 2050 vision loolu vision la ma ne ba tey comme amuñu projet Mhm. léegi nañ leen jàpp ci lii amul problème Mhm. ñu jàpp ci loolu ci biir SND boobu ñu génnee ci SND 2029 ma ne leen ba tey ci biir la génnee donte fay nañ defaral nañ ñu amul problème grave Mhm. mais dañoo dem ba ci biir ñu indil ñu plan de redressement Ah waaw dañu gis ni affaire yi jubul am na yu ñu war a jubbanti joyanti. léegi nag président suy wax dégg nga ko barki démb bi muy wax Ouais. yéen dégg nga mos nga dégg président wax plan de redressement ci ay discours am fu muy mën a dem SND lay wax Ouais. am na benn communiqué waxuma bii passé mais beneen bi Mhm. mercredi bële Mhm. communiqué bi bu ngeen ko liiree da ngay gis ñaari communication le président parle de SND 2050 Mhm. le premier ministre nous parle de plan de redressement et le plan de redressement bi ñu koy lancé ci conseil des ministres dañ ne le conseil a examiné et adopté le plan de redressement présenté par son premier ministre Mhm. présentation plan de redressement bi président dafa ñëwoon ñëwoon na kay. lu mu wax lu mu wax. non c'est-à-dire la mu wax ci bi ñu présenté plan de redressement bi Ouais. mais daf ci génn comment ça def si génn. mais kañ ngeen gëj a dégg président tudd plan de redressement Ouais. mais bu SND demee bi bitim réew plan de redressement bi si biir SND bi la bokk tamit nag. kon soxla wu woon SND bi il déjà faut savoir parce que si balaa si nga mën nañ ko soxla parce que benn laps de temps la rek le temps que ñuy relever waat l'économie pour gën a mën a doxal les visions c'est une vision d'ici